samay abonné maa ngi leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay tey nag dama leen andil benn histoire bu doy waar, histoire bu triste, histoire Fatima la. Fatima ak ay famem ak magam bi ñuy wax Salma. Fatima nag dafa bokkoon ci benn famille boo xamante ne ñoom ñëpp dañ leen respecté mook Salma magam. Fatima nag moom dafa ñuri ci famille bi nekk caat ci famille bi waaye nekk bi mu nekk caat nag taxoon na nag Fatima dafa dëgëroon bopp, daanul dégg lépp luñ ko tere rek dañ ko koy terewaat. Fatima dafa nekkoon caat bi nga xamante ne maanaam dafa lu ko neex la daan def, dafa dëgëroon bopp. yaay ji da daan wax ak moom ba sonn, Fatima changé bul def lii bul def lii waaye moom dafa daan dëgër bopp. ba pare dafa nekkoon jigéen boo xamante ne dafa amoon fit lool, ba fit boobu noonu daan na ko poussé parfois day bàyyi ba guddi jot bu ñëpp tëddee moom ak magam Salma bu ñu toogee rek mu jékki saay solo bu soloo rek daal di génn dem te kenn xam fu mu dem nga jékki saay rek génn dem. mag ji da ko daan conseillé guddi ak bëccëg di ko conseillé, Fatima yow sama rakk fan nga jëm. bu ko defee Fatima tontu ko fi ma jëm sa yoon nekku si, li jëntil say problème danga bàyyi ma sama problème, fii kenn mënu fi dund li nga bëgg a dund. chaque jour Fatima jàppal, chaque jour Fatima bàyyil. ndeysaan waaye Fatima da daan solu rek génn, ndeysaan saa yu génnee rek mu ngi daan nekk di ànd ak xale yu góor yi, lu ko neex daal moom la daan def, di ànd ak xale yu góor yi di dugg ci boîte de nuit yi. chaque jour buy génn am na kenn ku koy jël si mu ànd ak moom. Fatima nag dem nag ba accro ci dund boobu mu doon dund, dem na nag ba tàmm ko ba mënatu ko bàyyi, ba mu yàq jàngam yàq léppam. léegi Fatima bu bëccëg bi day tëdd nelaw, guddi gi bu jógee defaru téléphone am sonné, xale yu góor yi woo ko mu ànd ak ñoom. ba benn jour yaay ji remarqué waat ko ñëw di ko conseillé, di wax ak moom, di ko ñaax. Fatima jigéen dafa war a gàtt tànk, jigéen nangam maanaam di ko conseillé daal, di ko wax àdduna. waaye Fatima moom dafa nekkoon nit boo xamante ni dafa dëgëroon bopp trop. même yaayam du ko doon conseillé sax du ko faale. yaayam ni mu ko conseillé noonu ba pare rek Fatima foofu la ko bàyyi ni ko da nga bëri wax trop rek daal di génn ànd ak benn xale bu góor ñu dem ci benn soirée discothèque. Fatima moom da doon dugg ci boîte yi hôtel yi fépp la doon nekk parce que moom nee na dafa bëggoon dundam kenn ko yàqal dara. Fatima nag noonu la demee hôtel, noonu la demee ci soirée bi, ngeen baal ma, mu dem ci soirée nekk fa xale yu góor yi, bu teyee mu ànd ak kii, bu subaa mu ànd ak kii. dem nag ba dëkk bi yëpp xam Fatima, ñëpp xam ko. maanaam xale bu góor bu bëgg a génn rek, ku bëgg a génn am koo àndal rek Fatima ngay woo. da nga naan non man tey Fatima laa bëgg a àndal. mu dem nag ba xale yu góor yëpp xamante ko nag seen biir nag, waaw bu mujj gi sax dañ koy tey bu kii jëlee suba kee moo koy jël. Fatima nag teg ne moom moo rey gaynde gi. chaque jour mu génn nekk ci lu ko neex, yaayam day wax ba sonn, moom duroowul ak sërëm bi dafay wax a wax ba jaaxle. ba benn jour Fatima génn demati, sër bi dafa toog jaaxle xalaat ni Fatima mii rakkam la te xamul fu muy dem, te ñoom ñaar ñoo doon fanaan. chaque jour mu tëdd nalaw mënul nalaw parce que tey gisul rakkam. chaque jour rakkam dafay jug solo daal di dugg ci dëkk bi te xamul lan lay def. cëy yàlla, moo tax parfois nit ñi dinañ la jàpp di la conseiller nga nekk jigéen mais doo comprendre conseil yi ñu lay conseiller. balaa nga koy comprendre rek fekk c'est trop tard. gis ngeen rakkam magam bi moom
dafay toog chaque instant di waxtaan ak yaayam di kaf di foo di ree moom daal nekk na jigéen boo xamante ne jigéen bu baax la dafay julli di jaamu yàlla di def lépp daal lu ko yaayam sant waaw. par rapport ak Fatima moom day nekk ci lu ko neex rek magam bi bu toogee ba yenn heure yi Salma bu toogee ba yenn heure yi xam nga deful dara mu ngi jël téléphone am nekk ci WhatsApp am di waxtaan ak ay xaritamam ak ay copine de classe am di waxtaan ak ñoom wala mu nekk ci TikTok bi di seetaan waaye Fatima moom deful loolu yëpp moom dafa préféré génn ci mbedd bi di dem ci boîte de nuit yi di ànd ak xale yu góor yi ñu koy jox xaalis di ànd ak moom dem na sax ba affaire bi dafa gën a pire Fatima dafa gën a pire léegi day laaj xaalis xale bu góor bu bëgg mu ànd ak yow da nga koy jox xaalis bu ko defee nag fu la neex nga yóbbu ko fa ngeen ànd te yàlla Fatima mii fi mu naram bu jee nar naa doy waar lool dem nag ba xale yu góor yëpp xam ne léegi Fatima daf leen ni laaj xaalis ku bëgg a ànd ak moom rek danga koy jox nangam ci xaalis boo ko joxee nangam ci xaalis mu ànd ak yow boo amul xaalis dootul ànd ak yow léegi dem na ba Fatima turam bi dafa rëy ci dëkk bi waaw dafa nekk benn star boo xamante ne même am na xale yu jigéen yi nga xamante ne sax dañ koy toppandoo Fatima ci hôtel yi fépp foo dem moom nga doon gis tey bu ànd ak kii suba mu ànd ak kii te ay borom doole rek la doon àndal ay borom xaalis ñoo koy jël si gaari seen oto mu daal di dugg ñu yóbbu ko waaw te ku amul xaalis moom mënoo ànd ak Fatima moom dafa jëloon vie bu luxe bi daf ko yéen woon quoi dafa yéen woon àdduna bu daan ñëw yaayam di ko conseiller wala sëram bi di ko conseiller sax mu jóge ay xuloo la koy def day xuloo ak ñoom baaxoo leen da ngeen ma soxoree waaw da ngeen bëgg a yàq sama avenir yéene woo leen ma jàmm xaalis bi may am moo leen naqari nangam mu ngi am xaalis de mais xaalis bi muy am ni mu koy amee baaxul parce que liggéeyu ko xale yu góor yi ñoo ko koy jox ba noonu rek mu ngi xuloo ak yaayam ak magam bu góor ak magam bu jigéen di xuloo ak waa kër gi yëpp rek gedd daal di jël ay bagaasam lépp lu mu am ci kër gi rek keroog jël na ko ne leen di ngeen bëgg dinaa leen ko defal dinaa génn seen kër waaw dinaa génn seen kër loolu ngeen bëgg génn naa kër gi daal di jël ay mbuusam nag bagage lépp lu mu amoon ci kër gi rek keroog Fatima jël ko yaay ji tey ko wax ak moom ba sonn Fatima jànni yaay ji jànni frère am bu góor jànni ki nga xamante ne mooy magam bu jigéen daal di génn kër gi nag dëgmal pour jël yoonam te histoire bu Fatima bi fi mu naram bu jee daal dina garaaw dina yéeme dina doy waar waa Fatima mi kan moo ko mën a conseiller mu dégg la xëy na àddina dina ko yar noonu Fatima nekk ci mbedd yi di taxawaalu dem nag ba am benn tour boo xamante ne waaw moom la ñuy woowee taxawaalukat yëpp jigéen yi taxawaalu di nekk ci buntu boîte yi par guddi ñu dem nag ba tappal ko étiquette boobu nag Fatima nag ragalutu ci dara mu ngi nekk ci mbedd bi di ko lijjanti nice boîte foo dem dañ ko fa gis bu àndut ak nit mu ngi taxaw ak nit ba yàgg nag dëkk bi yëpp yëg ko nag waa dëkk bi yëpp commencé nag di ko ngun-ngunee ci suuf nag ku nekk naan ay Fatima de léegi moom xale bu nangam la xale boobu ak yaayam nu mu baaxee ak famille bu mu bokk nu ñu baaxee nangam dëkk bi yëpp di ko waxtaanee ndeysaan dëkk bi yëpp di ko waxtaanee waaye Fatima de moom li gars yi di wax yëpp moom lijjantewu si dara moom mu ngi dundam mu ngi am xaalis bu bëggee jënd téléphone bu bees mu ngi koy jënd waaw loué na benn appartement bu mool nekk si waaw bàyyi waa dëkk bi nag di wax lu ñuy wax noonu xale yu góor yi nekkoon ci dëkk bi yëpp tamit yëg nañ ne Fatima léegi niveau am sax dépassé na leen ñoom waaw sagam ci dëkk bi la ko commencé léegi niveau am sax dépassé na waa dëkk bi léegi dafa dem ci ville bi foofu la loué appartement yaay ji nag bu mu ko yëgee nag am lu ko metti loolu ndaxte toog na ay weer gisul doomam xamul ci lu mu nekk chaque guddi da ko daan jaral mu sacrifié wu sax génn di wër ci dëkk bi di ko wër fu nekk la ko daan wër
ndeysaan moo tax yaay dafa sonn ci doom waaye Fatima lijjantiwul famem lijjantiwul kenn moom loolu yëpp elle s'en fout loolu yëpp moom lijjantiw ko moom mu ngi ci mbedd bi xale jigéen xale góor yi di ko proposé xaalis muy ànd ak ñoom moom vie boobu daal moo ko neex moom daal xaalis bu yomb la am ndeysaan Fatima dafa xamul àdduna ndeysaan sërëm bi day toog di ko xalaat parfois mu jël téléphone am woo ko mais du ko jot Fatima ñoom ñëpp la bloqué parfois mu xalaat seen souvenir yi ñu daan am ñoom ñaar toog di waxtaan daan dem école ak yooyu noonu mais Fatima daal dafa mel ni koo xamante ne dañ ko échanger ci diggante bi ci boîte de nuit yi lay dem di tux ay cigarette loo xalaat rek ci lu bon Fatima dañ koy def am nag ay yeneen àndandoo yu bon nag yu ko gën a dugal nag ci milieu bi Fatima léegi day tux day naan lépp li nga xamante ni dafa bon rek daf koy def di ànd ak xale yu góor léegi nëbbatu si dara waaw nëbbatootul daal moom Fatima nëbbatul dara ba benn jour rek mu toog nag am lu mu sentir ci yaramam nag mu ne xaaral ma jug dem hôpital bi mu demee hôpital nag fekk fa docteur yi dagg ticket toog xaar comme hôpital boo fa demee comme li xew ci hôpital yi rek da ngay toog xaar bi mu daggee ticket nag dem docteur bi defal ko ay kii diagnostiqué ko xool yaram bi ñu jël deretam defal ko analyse yooyu bi ñu ko defalee analyse nag docteur yi dañoo gis lu garaaw ci Fatima ca yàlla Fatima de bu xamoon dina déglu ay conseils yu waajuram ak ay fameem Fatima ngi noonu biñ ko waxee nag li ko dal nag ndeysaan yaay ji ñëw toog moo tax ndeysaan yaay fu doom jaaxle mu ñëw docteur yi bi ñu defee seen ay analyse def lépp ñu def seen benn réunion nag toog ci taabal bi jéem a xam nag feebar bi dal Fatima nan nañ ko mën a waxee cëy yàlla histoire Fatima bi yéemi na même docteur yi ci boppam ñoom dañoo choqué bi ñu gisee résultat yi bi mu génnee dañoo choqué Fatima nag noonu lañ ko annoncé feebar bi ne ko da nga am benn feebar boo xamante ne dafay wàlle waaw te feebar boobu noonu ci mbedd bi nga ko jëlee te am na ñoo ko wàll am na ku la ko wàll waaye yow tamit am na ñeneen ñoo ko wàll cëy gars yi kan moo xam lu dal Fatima ku xam lu dal Fatima na ma ko defal ci commentaire yi gars yi te ngeen abonné ci chaîne bi gars yi dañuy dugal ay histoire yu yéeme yu doy waar yu triste te ay histoire vrai la gars yi Fatima nag ci la commencé nag di jooy bañ ko waxee li ko dal daal di regretter di xalaat nag yaayam conseil yu mu ko daan conseillé Fatima di ko xalaat yaayam di jooy ndeysaan mu ngi naan su ma yëgoon sama yaay ba may conseil nangam di xalaat sërëm bi conseil yu mu ko daan jox ndeysaan buñ daan toog mu naan ko Fatima moytul xale yu góor yi moytul mbedd bi moytul lii moytul laa ndeysaan di xalaat temps yu mu doon génn nag jour bi mu njëkkee génn romb sërëm bi génn ba sërëm bi ne ko Fatima foo jëm mu andil ko coow daal di génn kër gi ndeysaan di xalaat nag ñi ko daan seet ci xale yu góor yi ko daan seeti di ànd ak moom di ko may xaalis yooyu yëpp mu koy xalaat xam ne lii yëpp tey xaalis boobu mu si doon ut tey am na ko waaye xaalis bi mënu ko faj ci yàlla moo tax àdduna nit ki da ngay def nànk sa àdduna jéem ko liggéey paa di ko kii ci yenn yi rek yu yomb yoo xamante ne da ngay am xaalis bu gaaw da ngeen di éviter gars yi abonné leen te ngeen like s'il vous plaît